tey ayta ataaya ba xew ci jamono li tax ñëpp tàmm ko da nga koy naan mu lay fàttali cosaan cafka ataaya pur te moo baax ci sunu xel gën ci sunu wér-gu-yaram ndax nag moom li mu wuteeg yeneen ataaya yi mooy dafa naturel tey ayta moo leen doon may seen série Toumane. noonu nag Dibor daldi jaaxle lool boppam tëju mu tiit tiitaange gu tar ci xar kanam bi mu gis ci soxna si nga xam ne mooy doomu buur bi moo xam ne kon soxna si dafa bëgg feeñal cofeelam ak mbëggeelam ci doomam ji di Toumane te moom Dibor tàmmul di wax lu dul dëgg waaye fexe na ba fenn soxna si sos wax mbir yu bari ngir soxna si génne xelam ci doomam ji waaye mel na ni mbëggeel daal kenn xamul lu mu doon buy ñëw du tàggoo dal na ko ci waa ji di Toumane noonu nag ñu woyal seen dund buur Birama di woyal nekkinam ca pale ba jabaram ca wetam doom ja léeg-léeg mu ñëw fa léeg-léeg itam ñoom ñaar kese ñoo fay nekk ak seeni géwël ak seeni soldaar bis ya di dem xale bu góor bi nga xam ne mooy Toumane nag dafa nekk ko noppi ku dal waxam bariwul woon benn yoon waaye daan na naqarlu ak di ñaawlu ni yaayam di doxee ak dëkk ba benn mooy li mu dégg ñu ne dëkk ba dañuy fay lempo loolu jaaxal na ko lool naka la nit mën a bayee ba weer dee mu xaaj ko ñaari xaaj benn xaaj ba mu jël ko jox ko buur bi nga xam ne dafa tëdd di nelaw mu jox ko benn xaaj bi jël beneen xaaj bi du ko dundee loolu daal mu jàpp ne ak tooñaange gu rëy la noonu itam Toumane ci boppam daal di gis yaayam ni muy demee kër buur di xëy di fa dem ba ngoon muy door a ñëw mu jàpp ne loolu du yoon ba tax na bis moom Toumane toog na ak yaayam daal di wax ak moom. yow saa ndey man day sa doom laa waxambaane laa toll naa fi góor war a toll mat sëkk donte ne samay ñaar fukki at matagul waaye lépp loo xam ne sañ-sañ la bu góor war a jël ci dundam war naa koo mën a jël maanaam responsabilité ba tax na yow yaa ngi jëm mag sa doole ak sa kàttan demeetul noonu dara ci coono waratu la liggéey bii ngay liggéeyal buur ndax man mënuma la ko wuutu di la ko defal te nga toog ci kër gi ndax saa boo xëyee yaa ngi dem kër buur di ko liggéeyal ci ay doomam loolu de yaay nekkut lu ma neex te nekkut lu ma gënal bu doon sama sago tey nga bàyyi ko man ma wuutu la ci loolu. kawteef nag waxtu jommi jot na ay sama doom yow ndax yaa ngi xalaat li ngay wax yow góor nga di nan nga mën a demee kër buur naan da ngay liggéey di conseiller ay doomam ak di leen taxawu yow buur nee naa la benn doom rek la am mooy xale bu jigéen bi fi ñëwoon te kooku lay toppatoor te nekkul ne dama koy toppatoor ci wàllu jëmmam de déedéet am na ñu koy toppatoo di ko lett ak di ko solal yére man lenn rek laa warloo woon ak moom mooy di ànd ak moom di togg ak moom di waxtaan ak moom di ko yee ci àdduna sañ-sañ boobu rek laa amoon ci moom te loolu la ma buur joxoon ci ndigal ngir ma jëflante ko ak moom bul xalaat mukk ne damay dem di ko liggéeyal ci wàllu nekkinam te sax nag xale bu jigéen boobu xale bu yaru la jamono bi may nekk ci moom di ko liggéeyal musuma gis lu ma naqari ci moom maa ngi lay waatal ne liggéey boobu man rek maa ko man waaye yow mënoo ko amul benn métit ak coono yow li ma lay ñaan leen rek la sama doom toogal ci kër gi bul dem fenn toogal fii loolu rek laa lay ñaan sama doom rek waaye dimbale ma bis boo génnee wala kenn gis la ay sama doom booba laa lay ñàkk. saa ndey te ngaa gëm yàlla mi la indi woon ca àll ba dogal garab gi téema sàmm ma ba ma toll nii saa ndey su ma doon dee naa bu yàgg ndax ci àll laa doon fanaan di fay yeewu xam nga lu ma bëgg nga xam ko damaa war a am sañ-sañu génn di dox ni samay morom damaa war a dund ci jàmm
ak xel mu dal damaa war a xam li xew ci dëkk bi waaye tëju fii ba kañ waxambaane góor gu doy ni man nga tëj ma fii ma toog fi yow ngay dem di defi lépp loolu de su ma ko nangoo topp ndigalu waajur rek moo tax ma nangu ko waaye li ma gënal mooy nga bàyyi ma dem te su ma demee li ma bëgg dinaa ko amal sama bopp loolu rek laa bëgg yaay defal ma loolu bàyyi ma génn wër dëkk bi dund xam li xew ci dëkk bi. wooy ay ku may dimbale ay man di boor fan laa jëm nar naa ñàkk sama doom ji ay tumaane naqari ngaa waxal yow fan yépp man ak yow ñoo ngi waxtaan lu ma wax rek nga xëpp ci suuf tumaane toogal ci sama wet man dajuma benn coono yaa ngi lekk yaa ngi naan buur baa ngi may fay lan may fay ci lay dundee li may bay ci sama tool yi di ko xaaj di ko jox lempo xam naa ne bi nga ko déggee ba léegi neexu la waaye loolu dara ndax man tool yu ndaw laa yor te loolu aada la yoo xam ne suñuy maam ak suñuy maamaat ñoo ko doon dund ak buur yi fi nekkoon loolu du fi jóg mënoo ko fay jëlee sama doom xalaat yi ngay xalaat ci sa xel mi génne ko ci xalaat yi na nekk musiba ci sa kaw ay sama doom dimbali ma ak jaaxle dab na ma fi mu ne jaaxle naa lool ci yow te tiit naa lool ragal naa la lool sama doom ragalal naa la. saa ndey dalalal sa xel boo tëddee nga nelaw gis nga loolu nga wax ne moom nga war a ragalal dara duma ci dal te sax yow li nga naan suñuy maam ñoo ko daan dund ak seeni maami buur bi waa loolu dafa war a jeex saa ndey ndax du yoon ñuy bay suñuy tool sonn ci daj ci coono di ko xaaj ci digg bi di jox buur bi genn wàll di jël genn wàll buur bi mënu koo dundee te ñun li ñu dundee duñu mat dëkk bi ñaata nit ñoo fi nekk ñu ndóol wóor na ma ne ma am na ñoo xam ne bu ñu añee duñu reer bu ñu reeree duñu njëkk xeetu noteel googu dafa war a jeex te nag su ñu toppee naan suñuy maam ñoo ko daan def su ëllëgee ñeneen ñëwaat ñu ne suñuy maam ñoo ko daan def ba suñuy sëtaat ba àdduna di jeex ci njaam googu la ñuy dund njaam googu nag dafa jot sëkk mu jeex saa ndey te ci man mii tumaane lay jeexee noonu nag di boo dal di jaaxle ma nga jël loxo ba taf ko ca gémmiñ ba mel ni àddunaam day bëgg a tukki doom ja moom wax soxlaam ba noppi daal di ne wërëñ wan ko ginnaaw dugg ca biir Dibóor nag nekk ci guddi gu bët setagul ndax dafa ragal buur Biraama ndax buur Biraama def na ko lu metti waaw ndax moo reyoon jëkkëram rey doomam bi nga xam ne moo nekkoon seexandooru tumaane njaam googu nga xam ne ca la nekk buur ba yilif ko moo des ci xelam ak xolam bu dafa gëm ne loolu du jaadu la waaye doomam bii di tumaane nga xam ne yoroowul ci dëkk ba yorul seen jikko feneen la yoroo beneen jikko lañu def ci moom dafa gëm ne loolu ak tooñ la te dafa war a jeex ñaari xalaat yu wuute ci diggante doom ak ndey ca biir kër ga jaaxle gu mat sëkk fees na ci bopp ndey ja nag nekk ci guddi yu bët setagul ci jamono yoo xamee ne xale bu jigéen bii nga xam ne moom mooy doomu buur ba di princesse ba day sëngéem rek dafay sëngéem ba yaay ja daal di koy laaj waaw sama sang bi yaayu baayam xale bu jigéen bi gën a rafet ci àdduna bi baax lool ci baayam ak yaayam seetlu naa tey sa doxalin wute na lool ak na ma la daan gisee ana lan moo nekk sa xol bi ak sa xel bi yaa ngi sëngéem rek jaaxle lu xew wax ma lan moo xew yow sama doom. waaw yaay booy man damaa jaaxle lool sax ndax dafa am lu nekk sama xel mi sonal ma trop su may lekk di ko gis su may naan di ko gis te xaw ma lan la te daal nekk na loo xam ne daal xam naa ne mënuma la ko wax waaye daal jàpp na ma trop fan yii nii. sama doom yaayu baayam buuru dëkk bii di Siin xale bu baax bu yaru bi yow lan moo la war a jaaxal gis nga buy bu tojul billaay duñu ko jariñoo ndax njariñ laa nga ca biir sama doom waxal sa soxla man maay sa ndey yaay ak doom rawatina doom bu jigéen aw ñu nëbboo lu nekk ci yow wax ma ko ma jox la ci sama xalaat bul ma nëbb
Serigne Abdou Salam Mbacke borom alxuraan Serigne Abdou Salam Mbacke mi nga xam ne diggoog lool sunu borom bu lay seetal day mel ni ku jàkkaarloog seetu di la wax ci sa ay mbir mën bayre lool dalay defal bayre bu ku jàkkaarloog yow rek bëgg la fa saasa ubbeeku ba képp ku la gis dalay jox cofeel am na ay xeetu ndomb yoo xam ne lépp looy xëccoog doomu aadama rek yaay nekk ca kaw Serigne Abdou Salam nag bàyyiwul benn yoon waa bitim réew yow mi nga xam ne ay këyit rek mooy sa yitte yow mi nga xam ne sa yoon dangaa bëgg mu leer naññ dawal gaaw seeti Serigne Abdou Salam Mbacke jëkkër nga bëgg Serigne Abdou Salam daf la ciy defal ay ñaan yow mi bëgg soxna te muy sa yitte lool Serigne Abdou Salam daf ciy def ay ñaan moom mii di Serigne Abdou Salam nag nee na du ma bàyyi benn yoon ñi nga xam ne dañoo am feebar ndoxum siti hémorroïde wala sax nag ngóor a sonn la lool nee na benn pot laa lay jox meew nga ci def tàngal ba mu tàng jër daal di koy naan rek sa lépp faju képp koo xam ne bëgg nga sa ay aajo faju rek dawal gaaw nga daal di seeti Serigne Abdou Salam Mbacke Dakar Guédiawaye marché Sam numéro téléphone bi di 78 433 78 78 Serigne Abdou Salam Mbacke kéemaanu yàlla rek la. dëgg la saa ndey dégg naa bu baax li nga wax waaw ndax mën naa laa laaj benn laaj saa ndey laajal doom sa bëgg-bëgg rek laay wut guddi ba bëccëg ndax lu la neex neex na ma te lu la neex neex na sa baay ndax dafa kontaan ci yow dafa fier ci yow waxal. yaay booy waaw ndax dëkk bi ñu nekk Siin ak dëkk yu ko wër yëpp muy fukk tund ak ñaar ni ma koy déggee ndax sama baay dina fi bëgg dara mu jafe ko ndax loolu mën na nekk. déedéet sama doom mukk ci àdduna sa baay lu mu fi bëgg ci dëkk bii di Siin ak fukki tund ak ñaar yi ko wër yépp daf koy am ni mu ko bëggee wala sax nu kawe ak njortoom. waaw kay nag yaay booy dafa am lu ma fi bëgg man mii doomam te man lu ma bëgg sama baay bëgg na ko waaye dama ragal ne loolu dafay jafe lool ngir ñu am ko. loolu lu mu wax ko léegi nga am ko léegi ndax ñun amuñu lu ñuy xaar loo bëgg rek ñoo ngi ci loo bëgg noppi nañ ngir defal la ko waxal sama doom. noonu nag xale bu jigéen bi di doomu buur bi ñu daan ko woowee Ndeya daal di wax yaayam ne ko lii nag dama doon ñaari xel ndax Dibor dafa am benn doomu magam bu nekkoon këram xale bu góor boobu dama ko gis rek bëgg ko ndax moom laa gis ci dëkk bi xale bu góor bu tolloog man benn yoon laa ko gis këram ba ma demee di ko seet waaye moom mi nga xam ne moom mooy Dibor daf ne ma kooku doomu magam la te tukki na ñibbi waat na seen dëkk te itam wax na ma ci moom ay jikko yu ñaaw yoo xam ne daal ngir dafay bañ ma dugg ci kooku te man kooku rek laa bëgg noonu yaa jane ko bu fekkee lu nekk ci Dibor day mën nga koo jot ndax Dibor amul benn jafe-jafe ndax gis naa ne ku la bëgg la waaye su fekkee doomu mbokkam boobu dafa wax ne dafa am ay jikko yu ñaaw ndax doo ko bàyyee nga xool keneen noonu doom ja daal di bañ daal di ne ko man kooku laa bëgg daal di feeñal mbëggeelam ci kanamu yaay ji waaye yaay ji da ko waxoon ne ko loo bëgg rek ñun noppi nañ ngir ànd ci ak yow yaay ji daal di ne coow ànd ak moom dem waxi ko buur bi waaye xam ngeen buur Biraama moom amul caaxaan ba mu yëgee xabaar ba ne ki nga xam ne mooy Dibor dafa am doomu mbokkam bu nekk këram boo xam ne daal doomam ji di Ndeya daf koo gis ak daal di koy bëgg buur Biraama nag daal di jaaxle ndax ki nga xam ne moom mooy Dibor lim xam ci ay mbokkam ñëpp ca dëkk ba la cosaanoo kon ana fan la mbokkam mën a nekk ba mën a am doom bu ñëw ci këram loolu tey na xelam buur ba daal di wax doom ji ne ko léegi dem dellul ci sa yitte dinaa dox mbir moomu buur Biraama nag daal di xalaat woo kenn ci ay soldaaram waxtaan ak moom daal di koy laaj ne ko ndaw soosu di Dibor doon fi liggéeyee te tontoon laaj boobu ñu fi laajoon ndaw soosu yéen a ngi koy fàttaliku ñoom ñu ne ko waaw mu ne leen ndax dafa am beneen dëkk bu mu am ay mbokk moom ak jëkkëram soldaar ba ne ko loolu de dinañ la ko gëstul waaye ba ñu defee ay investigation maanaam daal di gëstu ak agent secret yi nga xam ne ñooy saytul buur bi di lujmatu mbiri nit ñi di ko wax buur bi daal di lujmatu ba xam ne Dibor amul beneen mbokk feneen fudul ca dëkk boobu di Siin
noonu ñu daal di koy wax buur ba nag daal di ñaaw njortu ci Dibor jàpp ne Dibor kon dafa am lu muy nëbb waaye buur bi dafa jëfandikoo xelam waxul doomam bu jigéen bi dara ndax xam na doomam bu jigéen bi di Ndeya dafa bëgg Dibor ba tax na su ko waxee damay dem kër Dibor wala damay attaqué ci Dibor wala dara xale bu jigéen bi faaw mu naqarlu ko wala mu ñaan ci njëkk waaye buur bi dana cell noppi waxul dara daal di gis soldaar bi waxtaan ak moom ne ko léegi bu guddee yéen ñaar wala yéen ñett xoolal ñaar wala ñett ci say jàmbaar ngeen dem kër Dibor bett ko dal di dajj néegam bu ngeen fa fekkee benn xale bu góor ci misaalu kii ñuy wax na ngeen ko jàppale Dibor ñoom ñaar ngeen andi leen ci pale bi ma lijjanti ko bu fekkente ne nag fekkoo leen fa kenn da ngeen koy wax rek ne ko ñoo ngi jéggalu dafa am sàcc buñ doon dàq muy daw ba dugg ko tey ñu yaakaaroon fii da dugg na ngeen fexe ba da ngeen def loolu noonu nag soldaar bi daal di déggoo ak ki nga xam ne moom mooy buur bi daal di na ko ni nga ko waxee noonu lañ koy defee bi ker seddee ki nga xam ne mooy soldaar bi daal di ànd ak ñaar ci ay soldaaram moom jiitu arme bi ñu daal di bett Dibor ci biir këram rek daal di ne tëll dugg ci biir waaye ba ñu agsee Dibor képp lañu fa fekk ñu daal di ne ko ana ki fi nekk Dibor ne leen fii kenn nekku fi ñu ne ko ana ki fi nekk amul kenn ku fi nekk ku dul yow Dibor ne leen kenn newu fi noonu la soldaar yi daal di duggee tàmbali di visite kër gi ubbi néeg yi chambre yi duus yi yëkkati bagage yi fu ne ñu xool fa dañoo fuye ba sonn waaye gisuñu dara loolu nag soldaar yi daal dina ko Dibor ñoo ngi lay jéggalu dafa am sàcc bu rëccoon ñu doon ko wër gisuñu ko sàcc boobu nag dafa jaar fii ñu yaakaar ne sa kër la dugg na nga bàyyi sa xel bu baax ndax dëkk bi léegi dafa bëri ay sàcc Dibor a ngi tiit waaye nee na leen baax na su fekkee loolu rek na seen xel dal man sama buntu kër dama koy tëj amaana li ngeen ko dajji sax moo tax ngeen agsi ci biir waaye man waxtu wu nekk damay tëj sama buntu kër ba ñu génnee dem nag Dibor jaaxle daal di dem ca néeg ba doomam nekk fekk ko fa Dibor nag daal di jommi ndax doomam ji nga xam ne mooy Tumaane moo ngi ko bàyyi woon néegam mu tëdd ginnaaw ba mu reeree waaye Dibor wër na ba sonn mu gisu ko Dibor daal di génn xool gis ne soldaar ya dem nañ mu daal di ne coow dugg ci àll bi nag di wër doomam ànd ak jaaxle gu tara ndekete jamono yooya Tumaane daf doon tàggatu waaw comme ni mu ko tàmmee ma nga ca àll ba songoo ak genn njaay àll gu mag di xeex ak moom xeex bu métti Yiisa mu daaneel ko Yiisa njaay àll bi daaneel ko yéeg ci kawam ba nar koo lekk waaye mu jaay ko doole ba wëlbati ko noonu muy tëb ci garab yi di romb ñi nga xam ne ñooy picc yi njanaaw yi di tëb ngir dal seen kaw di yett ay xeej di leen ko sànni di xeex ak njaay àll yi xeex bu méttee métti ngir gën a sàmm lii nga xam ne mooy dooleem ak kàttanam waaye ak xereñam ci njàng mi ñu ko jàngaloon ba tax na moom ndekete daf daan génn guddi dugg ci àll bi di entraîner ba guddi gi bëgg a jeex mu ñëwaat te yaayam du ko yëg ba tax na bi soldaar yi ñëwee ca kër ga dañoo tombeek moom mii nga xam ne mooy Tumaane mu daal di génn daal di ne coow dem ci àll ba di xeex ak njaay àll yi di leen rey waaye buy dem nag day dem fu sore foo xam ne kenn du ko gis waaye yaay ja moom ma nga ci àll ba ànd ak njàqare di wër doomam ndekete booba doom ja moom dara jotu ko waaye dafa demoon ngir tàggat yaramam ndeysaan ci yàlla mu nekkoon li yéeme te doy waar lool fii la ñu yemalee épisode 9 bi ñu jox leen di dajee épisode 10 bi lu yàggatul dara incha allah jërë ngeen jëf. Tumane
tomorrow.